Salaamaaleykum amis et fidèles internautes yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy bàyyi xel si suñu différentes plateformes on est avec Jules César l'acteur ki nga xamante ni nit ku yàlla baaxal la Marodi xewle mu nekk sa kër teewaay bi duñu la laaj lan la dañu lay bàyyi nga nuyoog ñi nga xamante ni ñoo lay seetaan à travers suñuy plateforme. salaamaaleykum maa ngi nuyu internautes yi di nuyu Sénégal Ndiaye yëpp di nuyu képp koo xam ne yaa ngi seetaan les productions de Marodi. di nuyu képp koo xam ne yaa ngi supporter les acteurs de Marodi. tey Marodi moo xewle donc yoon la tey ji ñun ñëpp ñu ñëw teewee fii. àndandoog nit ñi dund li nga xam ne moom mooy Emotion Day. bu ñu nee Emotion Day dafa war a nekk benn journée boo xam ne c'est rempli d'émotions. donc moo ñu fi indi ñun ñëpp ñu ñëw seetaan si les derniers épisodes de Lady Diama et Jeux de Dames et en même temps aussi ñu xoolaale les épisodes de Takender et en même temps Keiza bu nekk ay séries yu bees yoo xam ne xam naa ne dina neex sénégalais yi bu soobee yàlla incha allah. Jules César ci liggéey bi nga xamante ni moom ngay liggéey nga nekk ci Marodi du ñàkk des fois mu am ay rëq-rëq mais boobu ba léegi Jules César mi ngi nekk nit koo xamante ni dégguñu ko mu génn nekk ci benn détail waxul ci dara lan mooy def loolu ci acteur. waaw bon xam nga affaire yi moom boo ci jiitalee passion. je pense que doo am benn problème ak benn maison de production man fii Sénégal amul benn maison de production boo xam ne mës naa liggéey ak moom ñi am ay problème mu xaalis wala problème mu leneen ak leneen. parce que passion laay njëkk a jiital après xaalis bi soog a ñëw. te gis nga nit moom boo nekkee ci sa liggéey nga jox ko gëdd jox ko àqam ak yelleefam respecté ñi nga xam ne ñooñu ngay liggéeyal. ñoom ci wàllu boppam dañ lay yéene. te yéene boobu du lenn lu loo leen laaj rek ñoom ci boppam dañ la koy fay. te je pense que képp kuy acteur fii Sénégal war nga nekk ci lancé boobu parce que on n'a pas une industrie amaguñu industrie donc mënaguñu am yenn exigences salariales yi. il faut que ñu xaw a tolérant tuuti il faut que ñu maslaa tuuti ba keroog ñuy yegg fu ñu jëm. parce que tey jii benn expérience boo ko commencé am na fay toll ci sa live maison de production bu la soxla boo ko ñëwee ne ko temps da la koy fay. alhamdulilah sant yàlla ñu ngi ci yoon boobu. waaw ñu gis la nga raar nekk ak beneen look boo xamante ni bu doy waar la on m'a signalé que tout à l'heure que ngi ci li nga xamante ni moo di Takk Nder Takk Nder ban rôle nga fay interpréter. waaw Takk Nder maa ngi ciy jouer le personnage principal benn personnage boo xam ne gain bu jóge Kaaw ñëw Sénégal xam nga dugg ci ghetto bi nekk ci banlieue bi c'est-à-dire ça change un peu par rapport ak li ñu jot a gis. par rapport ak histoire mbëggeel yeeg luxe yeeg yooyu. ça change complètement fii da ngay dugg ci ghetto bi. wane li nga xam ne mooy moo yi nekk ci ghetto bi. wane nit ñi li ñuy dund wane réalité Sénégal. te loolu noonu dafa nekk loo xam ne il faut que fii ñu koy jëmmal. il faut que ñuy dem def ay production yoo xam ne ça tend à ci lu mel noonu. mais pas tout le temps ci ay luxe ak mbëggeel il faut que ñu toll foo xam ne il faut que ñu changer quoi. donc man bi ñu ma proposé le personnage ñu proposé ma histoire bi wax ma lépp j'ai vu que c'est intéressant parce que ça change un peu ak li ma jot a joué li ma jot a tàmm gis. moo tax mu nekk benn projet boo xam ne dama ko bëggal sama bopp. def ko sama xol. mu nekk personnage bu ma bëgg interpréter. te xam naa ni dina neex Sénégalais yi bu soobee yàlla parce que changement de look bi c'est pas lu anodin quoi. ok on termine avec cette question parce que yaa ko wax tout à l'heure nga ni Takk Nder dañuy wane li nga xamante ni moom mooy li xew ci société bi te ku ne xam na ni Sénégal jamono bi bon dëkk bi jeunes yu bari nee nañ dafa dëgër peut-être rey yi bari na viol yi bari na agression yi bari na un mot. waaw loolu noonu dafa nekk benn fléau boo xam ne actuellement mi ngi gangréner société bi mooy loo xam ne violence par rapport à tout ce qui est agression par rapport à tout ce qui est viol donc dafa nekk loo xam ne benn fléau la ci dëkk bi. xëy na am na ñu naan ñàkk liggéey bi xëy na moo ko waral. mais man je pense que fii Sénégal ñàkk liggéey warul tax nit di dugg ci yenn yi di ko def. parce que fii moom yàlla moom képp ku mu bind rek. nga nekk nit ku ñuul am na wërsëg boo xam ne jagleel na la ko te ala kulli àll. da nga ciy jot te kenn du la ko mën a teree jot. donc loolu noonu moo lance message la boo xam ne maa ngi koy lancer jeunes yi ne leen rek ngir yàlla war a suuli. nañu dimbali ñu wàññi violence bi. nañu wàññi coow li nañu jéem a góorgóorlu jéem a liggéey même bu fekkee as tuut sax la ñuy am nañ jéem a góorgóorlu xool ci suñuy wayjur xool ci Sénégal parce que instant yi Sénégal dañ ko war a tabax dañ ko war a defar. te defar boobu ñun ñoo ko war a defar ñun ñi nga xam ne ñooy ay jeunes. donc message boobu laa leen di lancer ñu dal ñu teey ñu may gouvernement bi may leen ñu mën a liggéey. ñu xool nan la ñuy góorgóorloo jéem a liggéey. waslu àq wàññi violence bi. loolu daal laa leen mën a wax. merci beaucoup jaajëf merci beaucoup. sama waa jaa ngi noonu sama waa ji yàlla fekk mu mën waay jëri noonu jàmbaari jaa ngi noonu maa la ko wax Alaaji Mansour bu baax bi ay kii ñëw tey ay kii ñëw ay kii ñëw tey ay kii ñëw
noonu. borom mara di may ñëw. nee na man rek du ma dem. Mass Ndour. benn lan du yëpp. dëgg la de. bu leen def jaay ñëpp. maa la ko wax tey fu ñu jëm. fii ñu leen Grand Théâtre. Grand Théâtre jëm. waaye nag bien fait. waaye yëpp yëpp sama waay jaay noonu. tey. Massa Amadou. le DG du Burodi. sama waa ji yegsi na. maa la ko wax. waaw Sall bi ana micro yi. micro yi la dama commencé. Grand Théâtre sama waa jaag noonu juddu dëgg la waaye borom a koy suukar baax ndey baax baay baax àndandoo baax naw leen mani gaañi waa mbara dina yegsi ñëwal Alaaji Massa Amadou le maire de sa génération sama waa jaagi noonu le vainqueur ey Massamba ey Massamba ey Massamba waa jaagi noonu ñëwal Me voy a estar con esta aire. Fila. Fila. Cool. Yes, I. Nice. Jules. Wow. Mais mon cousin. Mais tu l'honneur, mon frère, parce que c'est ça. da nga am problème ci sa biir néegu sëy moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu seen gam kattan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy ku bëgg ci gam kattan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gam kattan jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.